Bonsoir, c'est internautes, c'est un immense plaisir d'être là ce soir, juste pour vous présenter un jeune rappeur qui se nomme Diplomatie sur la IM Télévision International Media TV to the World Wide Web dans votre émission Univers musical de number one in Sénégal. Tey nag ma ñëw fi nga xamante ni moo di Diamaguène sous le nom de Diamous Guéro découvrir benn gaan boo xamante ni macha allah dafa tàng il se nomme Diplomatie nag boo ko déggee tur bi da lay yóbbu fu sore tey nag ma jàkkaarloo ak moom fas yéene waxtaan ak moom ci carrière musicale bi muy def hip hop lay def wala musique lay def wala lan lay def donc du coup tey ni ngeen ci xam dara kon gars yi dama koy bàyyi mu nuyoo après ñu gën a yaatal ci waxtaan bi Diplomatie yeah maa ngi fi di nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu suuru Diamaguène gi ma dëkk di nuyu waaw kullu fépp di nuyu ñëpp Sénégal di nuyu waa Touba bi ma dëkk Darou Khoudoss di nuyu waa Thiès sama gars yi fa nekk di nuyu waa Rio tamit sama gars yi di fa nekk di nuyu surtout waa Def musique ñoom Amir ñoom ñëpp maa leen nuyu taf ñoom Lil Salam ñëpp maa leen nuyu wasalaam. Diplomatie est-ce que mën nañu xam fu tur bi jógee le mot diplomatie noo boobu fan la jógee. yee si lu garaaw la jógee nag dama nekkoon si koñ bi maag sama booy ñu daan ànd lépp lu ñu def lu nekk ñoom dañ siy am problème mais man dama siy génn léegi nag ñu ne ma yow lépp looy def si diplomatie nga koy defee ñoom jëlee nañ ko si xel mu sell ñu ne lépp yow looy def si diplomatie nga koy defee jugewul sax si musique xam nga si lan la jugee dafa jugee si man li ma daan dund si sama koñ ak samay gaay la nga daan dund. yaa nekk si koñ bi yaa ma gën a xam comme booy gërëm. du yaa ma gën a xam parce que ñii di seetaan dañoo bëgg a xam Diplomatie mooy kan fan la jaar fan mooy parcours parce que artiste boo gis am na parcours donc dañoo bëgg a xam fan nga jaar quoi lan nga doon def amoon. jaar-jaaru mbedd jaar naa ko lépp. lan mooy jaar-jaaru mbedd c'est que dañoo bëgg affaire bi di leer nañ. non lépp lu jeune di def si mbedd ñun def nañ ko global lépp loo xalaat ne jeune da koy def si mbedd def nañ ko ba mu des lan jël lu ñu moomul yaa ma gën a xam ak tooñ affaire yooyu noonu mais lépp lu jeune di def foo nañ fubal foo nañ bëri foo nañ lépp daal waaw. donc looloo tax nga tuddee sa bopp Diplomatie tur bi yow yaa ko tànnal sa bopp wala say gars yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk si alentour bi ñoom ñoo la ko jox. sama benn gars moom ko jox Seydou Gueye depuis Joal mu ngi Joal ins bi moom moo ma ko jox dañ daan ànd saa ñu àndee su ma defee dara rek mu ne ma non yow Diplomatie rek léegi nag ba ma duggee si musique mu ne ma nag nañ yóbbu tur boobu Diplomatie ba Diplomatie bi di law ins bi. kon gars yi yéen ko déggandoo yàgg rëcc la lu mu def mën na lépp lu mu mënta def ci live bi mën na cee gédd donc du coup tey dañoo bëgg a xam lan moo la dugal ci milieu hip hop musique ñëpp xam nañ ne risque la boo xamante ne nii ñu si bëri ñoo ngi ci tey ñii rëcc nañ ñii rëccuñu lan moo tax nga def choix boobu noonu. lu gën a tax ma dugg si musique fii nii nga nekk sama nijaay dafay def musique ba léegi sama nijaay yëpp sax laa dañuy def musique ba léegi. tudd Doudou si maestro maa ngi koy nuyu de passage moom moo tax man ma bëgg lii moom moo gën a tax man ma bëgg lii mais moom du taxul ma dugg si ndax man avant musique sikar laa doon def comme lu ko ñëpp di defee sikar si cant yi. kanam tuuti nañ ci xam. di sikar si cant yi after loolu noonu benn jour man ak sama gars yi ñu dem toog Petit Mbaaw am na sama benn gars bi naan Ouz mu ngi yor foofu benn bit teg ko noonu ma si wayantu ñoom ñëpp taxaw na ma léegi gis ni ki tey da ngay way par la force ma ne leen wayuma ñu ne ma da ngay way par la force ma mujjee waa yaa ma gën a. en fait yow est-ce que jàppoo ne risque la le fait que ñoom seen biir ñu gis nga way nga hurler rek sa voix neex leen ñu mettre la ci quoi et que yow defoo sa propre choix parce que souvent gis nañu artistes yu bëri tey dañuy dugg ci hip hop ñoom seen bopp ñu ñuy choisir nekk rappeur wala mën ma choisir genre nekk leneen ak leneen mais yow ak d'après ni nga expliqué nii say copains yi nga toogal ñoo gis sa talent nga dugg ci mais est-ce que yow décidé nga. man ñoom bu ñu décidé mu ngi mel ni Fallou décidé ndax ñun biir DG la Diplomatie gang dañoo ne Diplomatie gang DG si biir Diplomatie gang yàlla moo Diplomatie muy foofu léegi kon ñun ñëpp la mais man maa leen di waxal léegi ñoom ñoo choisir ne ma Diplomatie yaay jiite. chef waaw non du ma chef sax ndax God mooy chef. mais nangu maay jiite non bàyyi ma jiite rek moo gën a wóor maay jiite ay ñoom Uña ñoom Issa Ahmed ñoom ñëpp ay ñoom Sang Mbay ñoom ñëpp lu ma bëgg nañ ko ñoom ñoo ma gën a forcer mooy musique te loolu moo tax man amul fenn fu may dem di wane yaafus ñoom dañuy toog ma war a yéeg concert ñu xool ma ba si yàgg ne ma diplôme mën na leen naam ñu ne ma bañkat dëgg du yaafus kon ñoom duñ nekk sama ginnaaw may wane yaafus te lu ma leen yàgg a wax chaque jour moo nekk si man dama leen yàgg a wax ne mën na ne lépp mën a ne
ci kaw boo ko gëmee ci kaw nga liggéey te chaque jour ñun si tray lañ yàgg a nekk yow xam nga si dara. kon gars yéen a ko déggandoo job mooy fay comme dañ koy waxee de passage man li muy wax ni dama koy confirmer parce que yàgg nañoo dem concert di fa tase damay gis à chaque fois buy ñëw day andi ay car man après affaire boobu daf may def kaa parce que nit ñi dañuy bàyyi seen yitte am public boo xam te ne dañ koy toppoo même bu dee concert fii ba waree ba fu mu mënta nekk dama koy gis parce que récemment Kër Massar le cas de MC Bac tëggoon na fa concert récemment gisoon naa nga ne fa benn public boo xam te ne dafa doy waar loolu nan la demee diplomatie buy jug ànd ak mbooloo loolu nan la demee complicité boobu noonu. man mii sax yenn saa yi daf may jaaxal ndax amaana man defaluma leen dara loo xam ne ñoom ñu may defal lool man yenn saa yi dama leen di nëbb yenn yi ndax man xam naa ne bu ma taxoon fii ne tey IM Télé TV dañ fiy ñëw suñ saal fii kenn du fi xaj ndax ñoom dama tollook ñoom génération bañu ñu maa wax dara man tamit lu ñu ma wax dama koy dégg te ñoom ku si am lenn loo si wax diplôme da ngay ñëw ba si diplôme nga ne ko lii ak lii ak lii kon complicité moo nekk suñu biir moo tax fépp fu mu mën leen woo ci kaw àdduna nee nañ fépp foo ñu woo ñun dañ lay teewal kon nit amul lu dul nitam maa ngi leen di sant yéen ñëpp waa DG big up surtout Bass Prési yaa donc gars yéen ko dégg mbooloo mooy doole et que c'est très rare nga gis artiste mu nekk ci koñam di évoluer ci musique mbooloo topp ko surtout waa koñam souvent rappeurs yu bëri seen biir koñ ñoo leen di critiquer ñoo leen di dal seen kaw ba ñu dem ba xaddi monsieur parti booy rappeurs yu bëri tey yu opté woon def musique perte nañ seen talent perte nañ seen option bi ñu amoon ak seen choix bi ñu amoon ci musique donc tey est-ce que mën nga ñu wax yow yan xeetu musique ngay ëpp looy def quoi. yee man moom musique globale laay def bàyyiwuma dara damay rap lépp lu ma fil lépp loo xam ne man fil naa ko ci musique sama nijaay moom ma ko daan wax fii ñu toog lañ daan toog mu ne ma lépp yow defal lépp mooy musique globale mooy lan man la diplomatie xel mu sell daal kenn xamul fu kii di télé fu ko lu mu fil moom lay def sentir lu ma sentir moom lay def. est-ce que yaa ngi ci genre yaa ngi xool norme bi quoi parce que tamit musique ñëpp xam nañ dafa am norme tey bu dee da ngay way war nga mën a nand tamit note musicale yi bu dee da ngay rap war nga mën a xam tempo yeeg ak style musique ak tempo bi ngay utiliser punch yi ngay utiliser léegi yow nga ne lépp ngay def loolu nu mu demee xam nga travail wala don la bu nekk ci. man xaw ma sax man jàpp naa ne yàlla la ndax man jàpp naa ne man lu ma bëgg a def ak lu ma dégg ne lii salaam lii da koy def man amaana su ma ko jéemee def ko loolu don de jëla yàllaa ma ko jagleel du si man nag mais yàlla la. mais diplomatie est-ce que mën nañu xam nag jàng na. diplomatie jàng na kay. classe la bàyyi moo ngi jàng. diplomatie non inspiré ma ko pose classe de kon gars yi neen daa pose. classe de terminale laa ko posé ndax woy bi moo ma ëppoon doole. xam nga ni le mot diplomatie ñëpp xam nañ ne dafa nekk terme boo xamante ni dafa doy waar dafa yéeme tey yaa ngi sóoraale ëllëg un bon jour nga dem France ñu invité la benn émission bu mag macha allah yàlla na ko yàlla def ah nga ni diplomatie nga tudd ñu commencé di la poser ay questions yoo xamante ni dafa high level donc est-ce que yaa ngi sóoraale risque boobu nga def pose say étude pour musique. non maa ngi koy sóoraale bu baax a baax ndax pose ñu rek ngir pose nii non ñun jàng ñu ngi koy def ci suuf nan ñu ngi jàng. am sa professeur bu lay jàng. yee noonu la demee naa ma nii di ma teg ci code naa ma diplôme lii ak lii ak lii boo seetloo sama sound bu bees bi dégg nga ci lépp dégg nga ci français dégg nga ci anglais dégg naa ci wolof demee non daa am ñu may jàngal ci suuf. kon gars yéen a ngi gis code yaa ngi noonu peut-être que ni waa koñam ak waa secteur am ñoo koy ngemb à chaque fois parce que artiste tamit amul lu dul mbooloo quoi amul lu dul waa koñam amul lu dul waa dëkkam mais diplomatie est-ce que mën nañoo xam nag say waajur bàyyi nañ la nga musique parce que souvent ñu bëri ñoo ngi rap seen yaay ñoo ngi làqatu seen yaay parce que seen yaay duñ d'accord ñu rap parce que dañ naan leen milieu banditisme la ñii seen papa yi d'accord ñu parce que seen papa ay imam lañu wala dara nan nga gisee hip hop day changer nit wala day yàq nit. non hip hop moom ku bëgg a yàqu yaa si yàqu même changé wul kenn selon toi nit ki yow bu fekkee ne tey da nga ñëw ne hip hop laay def bëgg a ñoddi lu amul chaque jour lu amul rek ngay am mais bu fekkee da nga ñëw di ñoddi loo xam ne yow nit nga mënul waaw musicien mënul weesu nit nga kon lépp loo ñoddi da lay fekk si kon ñun amuñu lenn la ñuy saako si musique ñaan yàlla dooleel ñu. waajur yi nag. non samay waajur commencement bi dama leen doon nëbb man sama nijaay fii lay toog di way fii nii ñu toog nii mais man dama leen ko doon nëbb ndax sama maam maa ngi koy nuyu de passage maam Yacine Sakho day bind si tes non sama maam saa yu ma ñëwaan di woy day taax sama kaw naan ma benn woykat si kër rek doy na man may forcer di forcer ba mu dem ba xam ne kii nii
bëgg na léegi nag moom moo ma siy teg si yoon damay génn di dem fenn yenn saa yi ma sol lu dérapé mu ne ma doo fi génn tant que changé woo léegi lii maa ngi koy sant bu wér a wér mais Yacine Sakho waaw mooy sama yaay ndax moo ma yar. kon gars yi yéen ko gis ndekk na benn artiste boo xam te ni macha allah man dama koy suivre partout parce que récemment tamit gis naa mu tëgg fi concert ñëwoon naa ci concert bi gisoon naa amoon na public et que gars yi ñu ngi ko doon jàppale bu baax a baax ci concert boobu noonu et que yombul nga nekk artiste nga nekk ci biir koñ ngay tëgg événement sa waa koñ ñëw jàpp ci say bagage c'est très rare nga gis artistes yi di ko am jamono jii nii mais Diplomatie dañoo bëgg a xam ba xam nag Diplo dafa am projet mixtape wala album wala EP avant parce que ñun mënuñu comprendre kay artiste boo xam te ne ni genre amagoo nii mixtape nii album nii EP mais yaa ngi cartonné yaa ngi def buzz sa secteur loolu nan la demee quoi. non di génnee loo xam ne lu nit ñi man sama son boo déglu lu nit ñi di dund moom laay way waxuma la man li may dund de lu nit ñi di dund loolu laay way damay gis kenn si sama gaane am lu ko metti si mbëggeel yaa ma gën a xam rek si ay waxtaan nii mu ngi waxtaan ak man di ma tegal problème am fekk maa ngi siy jëriñ. mais léegi après dañuy toog son bi moom day génn mu ne non lii yow mën nga génneel son bi man ko waa yow laa ko génneel teewul keneen bu ko dégloo noonu ngay ne mën nga ko génneel quoi man noonu laay joobee sama musique. donc dafa leer parce que artiste tamit noonu la da ngay créer nit ñi ne la ñëw tegal la problème nga ñëw expliquer ko mais dañoo bëgg a xam sa diggante ak Leuz Diwane ji nan la demee. yee Leuz borom baax la pire dama demoon Petit Mbao quoi benn grand frère bu ñu naan Bella maag jarbaatam ñooy ànd Moussa ñu dem ba foofu mu ne ñu dañuy yóbbu gaale Leuz quoi ma ne Moussa kon nañ dem gaale Leuz ñu dem Leuz accueillir ñu premier jour bu ñu fay dem accueillir ñu dalal ñu waroon dem concert tax mu sacrifié ko toog ak ñun ba 2 heures du matin man maa mujjee ñëw ne ko Leuz xanaa tey demoo concert mu ne ma non ceeneel rek man maa mujjee ne Issa Kële ne ko nañ dem coolul quoi ndax kii day dem concert bu dee ñun ñu ngi fi du mës a dem mu doon grand bu baax grand boo xam ne mun naa ne bokk na si samay idole ndax man dañuy jég saa ne ma ni Leuz ngay woye jég saa ne ma ni Serif Founi ngay woye man kenn xamul daal fu may fëlee diplomatiquement bi kon Leuz maa ngi koy sant bu wér garant bi donc gars yi yéen a ko déggandoo donc fii léppay leer et que xam nañ ne tey fi ñu nekk nii sous le nom de Jamus Guéro man damay dégg booy di wax Jamus Guéro mais xaw ma dil bi nu mu demee parce que dëkk boo dem tamit am na ay réalité mais dañuy seetlu ne am na fi benn artiste boo xam te ni macha allah moo ngi nekk Reptile Music nekk tudd Samba Peuzzi sa complicité yaag moom noonu la demee parce que tey xëccoo la ñëpp xam nañ ne game bi tey ñëpp xam nañ ne politique la ku nekk bëgg nga sa secteur bi nga nekk fa king nekk fa chef loolu nan la demee da ngeen ko nangul moom mooy chef Jamus Guéro wala nan la demee parce que damay dégg à chaque fois problème day am ci biir banlieue bi ñun dañuy nekk à long terme di dégg ay polémique fii nii Samba Peuzzi nii nan la demee quoi Diplomatie ak Samba Peuzzi lan la lu xew. Samba Peuzzi dama koy dégg nii rek mais xaw ma ko mosuma koo gis waaw jéemu ma koo gis quoi. soxla ko non Diplo la Samba la na gérer carrière am. mais loolu nu mu mën a demee parce que yow xam nga ne moom moo ngi ci secteur bi fii moo ngi évoluer ci musique yow yaa ngi évoluer ci musique léegi yow nangul nga ko ne moom mooy borom jàmm gën wala nanguloo ko. mënul nekk sax borom jàmm gën il faut nga dund lu jàmm waaw ku dëkk jàmm gën. héros quoi. foo nga héros doon héros pur sang Guéro from Jamus Guéro. dafa ñoo mën a jiite. kon gars yéen a ko dégg à chaque fois nag dama koy cukku mais ay cote la bay may quoi parce que dafa am barrière nante yi dofuñu quoi xam nañ ne rappeurs yi dafa am niveau bu ñuy waxee et que tamit ku nekkul nante tamit doo dégg te en même temps moom mu ngi tudd diplomatie nekkul cuune moo ko tuddee boppam donc est-ce que mën nga ñu may benn affaire bu ndaw a ndaw balaa ñoo gën a sore ci waxtaan bi quoi. noonu lay demee mais si sama yaay laa koy may. dafa lu la neex. jaajëfe yaay jaaraama yaayoo jaajëfe yaay gaynde nga waayaay ni yaay maa ngi lay ñaanal tawfeex yaay fu ma nekk yaay di la ñaanal sa xol di feex yaay yëg naa li nga daj kër baayoo yaay yëg naa li nga daj yaay li nga daj kër baay juruloo sànni ma. doora damay bañ muy jooyloo ñu fii quoi parce que ñëpp xam nañ ne yaay dafa jege ci xolu doom tu vois et que tamit ñun ay nit kese lañu quoi après tout tamit ay nit kese lañu même loo nekk artiste tamit am na yenn affaire yoo xam ne boo koy dégager da ngay laal xolu nit ñi mais loolu nu mu demee quoi sa yaay lan la def ci yow.
sama yaay chaque jour damay toog sama gaay bu may woy lu bëri dama koy tàmbalee si yaay ndax man dama jàpp ne man sama yaay gaynde la ndax man am na lu bëree bëri moom moo ko def si man moom moo tax man du ma ñii sama morom ak noo mel moom moo tax man lépp lu ma nar a def su ma ko si xalaatee damay reculer waat sama yaay ba ni may tolee nii chaque jour daf may teg pression ni xale bu am 2 ans kon man aw ma fayam mu jël jox ma sama maam tamit yaral ma boppam amul lenn loo xam ne bëgg naa ko sama maam di bañ lépp lu ma bëgg si kër gi day am lépp lu ma bëgg sama maam ànd seeg man yenn saa yi nag yaa ma gën a xam comme maam ak sët rek mais waaw mais c'est normal sa maam bu góor la wala bu jigéen. non sama maam bu jigéen sax. c'est chéri la c'est normal. waaw noonu la demee nag. kon gars yéen a ko gis encore une fois damay lancer waat képp kuy maman nga am sa doom moo am benn option bu mu def moo xam ci life am footballeur la moo xam lu mu mënta doon ci life am musicien wala lu mu mën a doon jàppale ko nga taxaw ko et que na nga ko jege nga mun a xam tamit lan la bëgg lan la bañ à chaque fois boo yu bëri ñoo ngi am risque ci life bi parce que seen parents yi ñoo bëggul lu ñuy def nangu wuñ leen jàppale ñu am beneen choix dem defi ko et que loolu noonu tey nekk na loo xam te ne nii tey influencé na boo yu bëri ñoo ngi ci benn secteur jàmm gën dañuy dégg moo jàmm gën souvent dañ fiy dégg ay violence te violence yooyu du man maa ko wax du keneen ak keneen moo ko wax parce que lu ñëpp waxandoo la quoi loolu nan la demee jàmm gën dafa am ay clan parce que boo xoolee New York wala foo dem ci àdduna bi am na ay yenn gang yoo xamante ne dafa am ay gang sa yu def nii nan la demee jàmm gën looloo fi am wala amu fi diplomatie dafa am gangam ñeneen am seen gang bu ñu laale nu mu demee. non jàmm gën boo ko déggee rek tur bi wax na léegi jàmm moo gën. est-ce que nekkul jàmm am fi woon ñu créer moo jàmm moo fi gën. fii dafa yàgg am jàmm mais lenn la gars yi di xamul ko da ngay dem hors side dañ la naan boo nee jàmm gën laa dëkk ñu daw rek ñu foogu la nga dugg si oto da ngay rus jàmm gën laa dëkk ñu gerte xol la te ici jàmm gën fii nii jàmm rek moo fi am amaana ñi yàq jàmm gën dëkkuñu fi jàmm gën amul porte booy tëj naan ñu dëkk jàmm gën rek ñoo fi dugg ku fi dëkkul ñu ibbil la léegi ñuy jóge feneen di ñëw ñoom ñooy yàq jàmm gën bu ko defee duñ wax lenn lu dul jàmm gën fii jàmm gën jàmm rek a fi am xoolal ñii nuñ toogee ñoom ñëpp jàmm lañ toogee gisoo jotaay bii sax jàmm la kon jàmm gën. mais dafa am loo xamante ne dafa am yow en tant que porteur de voix lan nga pare pour defal ko sa gox ak sa réew parce que tamit ñëpp xam nañ ne rabaroo pour kase yi jàmm gën yaa ngi rabal Sénégal lan nga pare pour def ko parce que ñëpp xam nañ ne amagoo projet mixtape ñaata single nga am sax d'abord. man à part featuring yi maa ngi ñaari son yoo xam ne man kese maa ko dégg. ñaari son gars yi di la dégg macha allah mais lan nga pare pour def ko pour sa gox ak sa réew. maa ngi pare lu bëree bëri même si mois bi am na lu ñuy pare ñu ngi pare clip yow lay doon bi yaa ma gën a xam clip héros bi ñu ngi koy pare ñu ngi pare benn prison party boo xam ne man organisé wu ma ko sama gars yi ñoo ko organisé pour man ñu ngi pare tamit concert lu ñuy pare daal bëri na gars yi moom ñu ngi liggéey macha allah waa DG ba Sagna surtout yow maa ngi lay nuyuwaat bu wér a wér. bu ñu jógee foofu dafa am loo xamante ne mooy pénaliser rapport yu bëri wala képp kuy jeune am rêve moo xam commerçant nga moo xam loo mënta doon da ngay am problème mu finance ngay nekk artiste rappeur am ñaari sound di dem studio di fay da ngay job wala dafa am koo xamante ne dafa nekk si ginnaaw di la financer ngay def loolu. loolu moom maa ngi ciy sant yàlla maa ngi koy nuyu de passage sax Baye Zal Italie Aliou Baye Italie. diplôme mbaa nekkul da ngay dóor marto. non du ay marto sax Baye Fall du dóor marto te bañkat du yaafus. mais Italie may dégg. non ku la defal lu baax man boo ma joxoon jaaro lu mu ndaw duma la ko xeebal te kooku noonu bokk na si ñoo xam ne chaque jour que jëfee laa la wax ñoom ñoo may tegal ay projet naa ma lii ak lii di ma jàppale waa DG di ma jàppale kon man bu dee côté boobu moom maa ngi sant yàlla ndax ñoom seetaanuñu buñ ma seetaanoon mu ñaaw. kon gars yi yéen a ko dégg diplomatie la encore une fois dañuy souligner waat non parce que nekk na tur boo xam te ne dafa diis trop diplomatie bu ñu jógee foofu noo gisee hip hop Galsen nan nga ko gisee nan nga koy jàngatee te boo ko doon tënk ci benn mot noo koy tuddee. man kay lenn laa ko mën a tuddee sale rap maa leen ko sale rap laa ko mën a tuddee ins bii nii ndax boo seetloo hip hop
dafa doon loo xam ne benn game boo xam ne mun naa dafa salte lu ne nga ci dégg ay diw ak diw ay diw ak diw ak diw ak diw te Lil Salam exemple Lil Salam du tàggat diplomatie yàgg koo teg ci yoon ñu jékki saa yi benn jour rek diplomatie ñëw ne day dal ci Lil Salam loolu amul man xamal la laa gëm Lil Salam lu mu la defal lu mu ndaw defal na la te du weesu defal kon loolu moo yàq game bi da ngay gis ñaari nit ñuy ànd jékki saa yi tas kii di xas kii di xas kee loolu amul sëgam dem na ba nga xam ne tàkkaloo am na kenn job kee job yàllaa xam kuy réussir te ñun ñu ngi tàllal loxo di ñaan yàlla waaw mu defal ñu lépp lu gën ci ñun lu gën nag bu fekkee ne du gën na ko yamale mais lépp lu gën na ko def ci ñun. donc gars yi yéen a ngi dégg lancé na benn message bu am solo récemment ñu ngi gis Dip def na benn message ci loolu noonu di conscientiser tamit rappeurs yëpp parce que tamit ñu bëri dañoo jàpp ne hip hop benn affaire la boo xam te ne guerre la clashante wala rayante alors que tey ki nga xam te ne da cee dugg moo ngi ciy ñaan yàlla am ci kër gu rafet am ci oto bu rafet dem ci fu nekk ci àdduna bi donc loolu pour nga am ko nekkul ay rayante moo la koy may wala ay xeex moo la koy may donc da nga lancé benn message bu am solo di wax ne à chaque fois bu leen ñu defalee teranga delloo ko ba mu mot sëkk ñaata nit ñoo fi nekk di move di hip hop te tey ay nit ñoo leen jàppale wala nit ñoo leen teg ci piste fii ku nekk xam nga tey booy doogu débuté ci hip hop ni ngay démarrer doo tëb rek mën ñu dëgg à chaque fois foog ñu teg la ci code teg la ci piste comme ni mu ko waxee à chaque fois gars yi dañuy delloo njukkal ñi nga xam te ne ñoo nekk ci game bi bu la say fan si jay rek nga dem clash te alors que ki ngay clash daf la yàgg taxaw ci yu demeen yu bari diplomatie dafa am loo xam te ne dafa am yow lu tax defoo promotion boo xamante tey artiste en tant que artiste war nga mën a taxaw ne man am naa benn sound war naa mën a siiw Sénégal ñëpp xam ma war naa def clip adduna bi ñëpp di ma gis lu tax promotion yooyu artistes yi duñ ko topp et que yow surtout yow parce que est-ce que say son moo ngi dem rajo est-ce que yaa ngi dem ay émission rajo est-ce que am nga manager boo xamante ne nii baax na pour toppatoo sa carrière musicale. surtout côté boobu noonu bu dee dem rajo man ba may dem rajo aw ma woon son ba may njëkk a dem rajo aw ma woon son wayantu mbedd lañ ma yóbbee rajo benn DJ maa ngi koy nuyu DJ Balisco Oxygène FM dama doon wayantu mbedd mu ne ma samedi bii bi stop ñëwal rajo noonu la demee te ba ma demee lu ma tegal ma génn ci gën a wane affaire visé freestyle wala gën a wane affaire diplomate bi mu ngi fii yaa ma gën a xam égal xel mu sell daal ñun waruñoo cuune ci dara waruñoo mën a cuune ci dara bismillah ñun waruñoo mën a cuune ci dara ñun duñ dëkk jàmm gën xam lu fiy daw ba bari di cuune ñun kon lépp luñ dugg mën nañ see génne. est-ce que am nga manager boo xam te ni il est qualifié. am naa ko Bassagna maa ngi koy nuyuwaat de passage ne bi dafa jàng mais moom mu ngi def lu ne ndax man. moroom la wala sa copain. sama moroom la. copain sama copain la sama lépp la. est-ce que xam nga ne majeure partie ci artistes yu bëri loolu moo leen pénaliser parce que da ngay nekk benn affaire da ngay nekk ci benn affaire di ko yëngu mu commencé dox tuuti sa entourage ñëw booy maay sa manager booy maay sa coordinateur booy maay sa lii alors que ñoom ci demeen boobu noonu yëngatu wuñ ci alors que ñëpp xam nañ ne management dafa nekk loo xam te ne nit ki da koy dem jàngi am diplôme am mën a taxaw ak n'importe qui mën a waxtaan ak moom comme tey exemple boo amoon concert à l'étranger xamul démarche bi ni muy demee est-ce que yaa ngi xool risque yooyu noonu yi ci nekk. ñu ngi koy xool ndax ñun ainsi mun naa ne ay tout tànk leen te bañ si duggee yàggul aduna daal mooy suñu kanam mais Bassagna ji na ma loo xam ne ak bëri na ñoo xam ne ñu ngi ak seen ménageurs yu mag ñu leen def loolu ne mënuñu ko si ñoom koo xam ne day tëdd ba ay 2 heures du matin wala téléphone booy boo defoon lien boo defoon lee te moom mu ngi université mu ngi 3e année mënoon na nekk ne man sama bokk laa res mais day jég saa ne boo defoon lii boo defoon lee dina baax lay bindal test mënumaa bindal moom ndax man maa xam lu ne sama bopp bi développement. kon lépp li nga def ci yow lay jóg. xel ma seel bee tax. mais est-ce que xam nga ni hypocrisie bi nekk ci game bi dafa bari tey artistes yu bari tey début bi day neex ci ñoom fan si yee ngi ñëw sa waa koñ ku jógee fële ñëw diplôme yaa fi nekk après boobu benn diplomatie boobu ñooñu taxawu ko jàppale ko tey ba mu yegg benn sommet nga tëgg concert grand théâtre exemple am ci benn 5 millions waa ñu gis diplomatie commencé na changer buy dem concert dëgg la artiste wax nga war a dem concert gaare sa ndaamaar bu mool toog bu mool yaa mën a xam Range waree ba avion sax jet privé waree ba tey am ñoo xamante ni tey say xarit ñëpp xam nañ ne tey doo dem concert boo demee ba tollu benn étape bi du ñëpp ngay mën a yóbbu concert
léegi complicité boobu noonu am ci quelques personnes yi ak ñeneen ñi ni muy tuddee hypocrisie boobu noonu est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel parce que loolu risque la boo xam te ne moo ngi ci biir game bi te ñu bëri bàyyi ci xel après ñooñu ñooy mujjee doon say ennemi yaa ngi bàyyi la xel. yee bàyyi naa si xel bu yàgg man yàlla dafa maa boole ay nit ndeysaan dañ ma bëgg ñooy toog boo nee toogal mu toog. déggoo ma xanaa ñooy toog guddeeg bëccëg surtout uñaa dama ko sonal trop ñooy toog guddeeg bëccëg ñoom su may dem concert yenn saa yi dama leen koy nëbb mais ñoom bu ma ñëwee dinañ comprendre ne fii nii nekkul mbooloo ngay yóbbu teewul su ma ñëwee guddi googu noonu bu mu leen ne concert bi lii xam luñ ma si njëkk a tegal yow bànni nga yow kase laa la wax nga jël sa kele dem ñun wóolu nañ la ndax waaw xam nañ lu nekk si man moo tax ñun duñ mës a jaxasoo suñu biir di leen sant ñoom ñëpp waa DG kullu ñoom ñëpp. en tout cas message bi may laas waat encore une fois parce que ñun dañoo nekk ci milieu bi te dañ koy dund hypocrisie bi am ci gars yi dañ ko bàyyi képp ku pare pour jàppale benn artiste non taxawal ne dama koy jàppale sama artiste moo fi mën am nga ci droit mais bul mës a dem di salte di yàq deram parce que tey le fait que tey nga nekk moo xam fan sa diplomatie nga moo xam fan sa koo mënta doon tey nga dem ci beneen concert taxaw fa di saaga nday ñooñu noonu après taxaw ne man DG laa bokk diplomatie gang laa bokk alors que yow yaa ngi yaakaar ne yaa ngi jàppale sa artiste alors que yaa ngi suul sa artiste parce que tey mbooloo boobu di dem dañ naan benn boy boo xam te ne diplomatie moo ko yónni loolu la ñuy wax est-ce que comprendre nga diplomatie moo ko yónni moo ñëw fii di saaga donc à chaque fois di waxaat encore une fois rappeurs yi nga xamante ne dañoo nekk ci move bi moo xam mbalax maan beeg koo mënta doon ci live bi del conscientiser public bi ngay àndal parce que am na ñoo xamante ne dañuy ñëw xel am ñoo xamee xol la ñuy demee am ñoo xamante ne amour la ñuy demee parce que tamit gis nit ki bëgg ko nekkul lu yomb donc xaw ma Baye Fall maa bi ngay dund fii ba gars yi topp la xaw ma sa talangaam ba gars yi topp la xaw ma da nga foog ñoom ba topp la ba ñu topp la mais de toute façon li ma mën a conseiller en tant que rappeur mooy que ni dee ci bàyyi xel bu baax parce que hypocrisie bi dafa bëri ci game bi trop et que yaa ngi ne yaa ngi jàng est-ce que yaa ngi utiliser langue yi. yee ñu ngi koy utiliser. comme ban ak ñun français yaa ma gën a xam. can speak English. non mais xam lu tax loolu noonu duñ ci sori man porteur de voix la biir géro am na ñenn ñoo xam ne ñu ngi xaar lii du ma leen làqal français du ma leen làqal anglais waaw langue kocc laa leen làqal loolu lañ dégg man waxul maag waa France waxul maag waa ñii laay waxal ba pare waa géro after ñooñu ñu ngi ñëw ñooñu du maa leen fekk ñoo may fekk mais géro maa leen fekk si. encore une fois moom conseil bi moo lay jox mooy rappeur nga diplomatie nga tudd diplomatie tur la boo xam te ne dafa diis et que un bon jour yàlla mun a def nga am contrat Paris nga tasanteeg tubaab yi mun nga fa làkk wolof mais grawul tey da ngay dem ci benn émission rajo nga war a communiquer en français ak tubaab yi te loolu da ciy am solo trop encore une fois rapport yi nga xam ne dañoo bàyyi jàng pour topp game bi conseil bi ma leen di jox mooy bu leen mës a bàyyi jàng rapport dëgg dafay am niveau d'étude formation whatever fu ñu la mën a tudd nga génne sa diplôme teg ko gis nañ ne tey concert yu bëri tey ñoo ngi am ci yenn artistes yi parce que dañoo jàpp seen bopp na ay artistes yu mag lañu mais ay concert yoo xamante ni dafa amateur lay doon diplomatie est-ce que am na orchestre. diplomatie non amagu ko mais ñaan nañ ko yàlla ndax ñun waaw yoonu musique bi ñu jël. mais man seetaan naa sa vidéo boo xam te ne fii piano moo fi tegu après ngay way gars yi amul lu ñu doon def xaw ma dañ doon big boss xaw ma nu mu demee noonu mais loolu nu mu demee noonu. non sama nijaay la moom mooy piano fii mooy guitare. nga non mun naa ne amaguñ ko ndax liñ bëgg amaguñ ko orchestre day mat mais piano guitare taxul ñu naan orchestre global ñun rafet nañ suñ njort te suñu liggéey suñu gëm-gëm incha allahu rabi dinañu ko may li si kanam raw li gars yi nag moom xam naa peut-être que ni sibul milieu animation dafa am tuuti caay-caay majeure partie ci artistes yi dafa am yenn question yoo xamante ne boo leen ko posé dañuy jaar gauche du ñu wax dëgg diplomatie ñii di seetaan internet IMTV yëpp ñi nga xam te ne ñoo ngi jàkkaarloo ñun dañoo bëgg a xam diplomatie lan moo nekk première cachet bu mu bës a lekk ci hip hop Galsen diplôme mënul lan mooy prix bu mu njëkk lekk ci hip hop Galsen moo xam 5000 la moo xam 1000 francs la am na ñoo xam ne sax 500 lañ débuté. man bu ma fàttali ko lu ma njëkk a encaissé 12500 la te. si gars yi tàccu leen loolu gars yi dégg ko. yee dafa leer kon gars yi lii day wane ne diplomatie nit ku dëggu la quoi parce que am na yeneen artistes yoo xam te ne amaana boo leen ko posé dañ naan la 100000 laa njëkk lekk alors que lekk ñu ko 12000 francs yi nu mu demee ba nga ko jëkkee jël loo ciy yëg loo ciy def. non fierté
ndax doonul loo xam ne dañoo yëkkati ne la lii lañ lay fay lii man dañ ma woo ne ma kaay tey lii laa organisé ñëwal nga jàpp si man dama ñëw jël micro bi ñëw ne tey dama ñëw pour live si biir live boobu noonu ñu seen xol sedd. boobu amoon nga son. boobu noonu am naa son kay mais son yi fële laa ko teg ñëw ne tey damay live ba mu ñëwee di live ñoo xam ne yéene nañ ma seen xaalis jug di ma ko jox sama gars yi di encaissé nag waaw noonu la demee. gars yi ñu encaissé sa geng. waaw ñoom Ibrahima xale. après nu mu demee quoi pàccoo bi. ah pàccoo bi. non ñun suñu biir la rek ñu. est-ce que jëndoo paquet du biscuit. non noonu la demee nag. waaw kon gars yi gis nga réunion à chaque fois ni lay demee des fois da ngeen di cukk pour xaw leen a tooñ tuuti mais diplomatie dañoo bëgg xam fii dañ fi gis ay góor yàlla kese fi toog diplomatie ana ay fans gelam fans jigéen parce que xam nañ ni hip hop Galsen fans yi jigéen yi ñoom ñooy def moom mooy def sound love ñu sinap ko tas ko war ko seeni waaw yaa ma gën a xam est-ce que am nga ay fans gel. bëri naa ko trop mais xamul tax ma choisir fii nii góor yi. ñun góor yàlla yee ñu mënal dara fii nii ñuy defee émission bu fi ñaanu ma ko yàlla bu fi diplomatie tëddoon góor yàlla yee koy yóbbu. am nag ñaanal jàmm. waaw kon ñun nag góor yàlla yi ñoo mën si ñun dara ay ñoom Modou Yaama. jigéen ñi mën nañ ci ñun dara. non jigéen ñi benn côté rek. nee na benn côté mais diplomatie taxagoo jabar wala tax nga jabar. man xale bu ndaw laa. ay sama at bu ma si tegaatee 25 ans dina takk. ñaaraat nga. non man maa ngi 21 ans. 21 ans la am xale bu ndaw la ñaari son la am amagul mixtape ni album mais moo ngi cartonné macha allah diplomatie vacances lañu jëm été te xam nañ ni concert yi day am ci bordure plage yi est-ce que sa manager moo ngi dox loolu est-ce que diplomatie am na projet tamit ne vacances bi dina tëgg benn événement moo xam fan la koy tëgg est-ce que projet yu yaa ngi ciy taxaw. ñu ngi ciy taxaw bu baax a baax ndax ci vacances yi nii rek war nañoo tëgg le 31 août. boobu di ngeen ko teew sax waa MTV incha allah le 31 août benn piscine party bu mag plus concert yow sax di nga fa teew sama fa la naan noonu lay demee loolu lañ bëgg a organiser le 31 te war nañoo def tamit comme lu ma la ko waxee sànq clip yi war nañoo def clip yow lay doon bi nga xam ne ins bii nii fu ma ro boobu dafa dóob xam naa gars yi mos a. après dinaa leen ko may. en exclusivité sax lay dawee yéen. noonu lay demee sax yow lay doon bi waaw war naa ko clip te yow héros bi tamit sim nga dil héros bi tamit war na ñëw. mais baal ñu jiital yow lay doon bi clip ko après bu ñu clipé yow lay doon bi ñëw si héros bi soo ko pare suñuy projet EP. héros dama ci dégg ay mots yoo xamante ni franchement dafa xaw a touchant quoi parce que héros man dama doon dégg héros pour man héros benn gaañ la boo xamante ni dafa dem xam nga sauver benn gaañ tu vois ñu fal ko héros mais après sens péjoratif héros nakate leneen lay signifier ci biir jàmm gën. waaw loolu nu mu demee. non héros moom moo la rek comme ça ni jàmm gan dañoo tàmm booy kii ñu ne yàgg nga héros de. waaw lan mooy héros ñëpp xam nañ ne soldat day dem xeex sauver ni ay nit ñu ne sa waay héros la mais ñun dañoo ñëw nakate ba ñuy dégg héros pour ñun héros boobu héros la boo xam te ne benn waay ju demoon sauver benn nit la mais nakate beneen sens lay signifier leneen lay signifier ci biir jàmm gën nag laa wax waxuma Sénégal mais biir jàmm gën héros dafa am leneen lu muy signifier héros boobu mooy la. héros waaw lu muy signifié xaaral ma wax la ko direct quoi mooy 15. kon gars yéen a ko dégg léegi 15 boobu noonu nekkul man maa koy def de mais fii nii koo wax jaamu gën ñu ne la 15 man la moo tax ñu ñëw suñ son appuyé par la ne c'est comme ñun dem na ba ñu naan ay 15 man baal ma ñëw yàgg naa héros tey man maay sa héros 15 man jiite la loolu neexul noonu la demee. am na koo xamante ni moom. souvent képp kuy animateur wala képp kuy rappeur amoo fit sax di tudd turam parce que moom nee na moom boo ko clashé day bàyyi yiteem yëpp ñëw ba sa biir gaale defaral la bagage tudd turam nag man sax dama ragal parce que damay bañ tamit leen fekk ma si quoi mais ñëpp xam nañ ne Grand Yoff la dëkk mais moom day osé taxaw ne man lii laa def lii laa def sama ko bee moo ngi daw question bi nga posé moom day taxaw nii ne ne lii laa def diplomatie héros ne nga mooy 15 est-ce que nekkul dafa am looy nëbb ci quelques mots yi ngay dégager parce que yaa ngi xalaat ne boo seet bu ko say nit fan si seetaanee wala képp ku dugg dëkk Diamos Guéro seetaan ko
ñu na am lu mu ciy sentir comme genre déception que ni sa waaye def ñu yoole alors que artiste porteur de voix la loo sentir wax da nga koy wax après ça passe ou ça cache est-ce que yaa ngi canaliser loolu noonu. non bu ma demee bay génnee sama son di wax dara di ko ragalaat wax kon ma teel ko see génnee balaa moo dugg si jo am fit kay moo tax nga génne. ma ne est-ce que nekkul yow yaag waa jooju noonu may wax nii parce que man it bëgguma tudd turam tamit ñi xëy fii xam nga rek di ma defaral bagage léegi yow kooku noo centré loolu parce que xàq bi lay teg ci digg bi yow est-ce que nekkul noonu ngay dundee sa biir kër. non kooku gënuñoo sañ def sax ñoo ko gën a sañ def fu. sa waay mbaa yaa ngi sóoraale kenn du dëkk gëroo di sóoraale bul faale. attention artistes yu bëri dañuy nandul caay-caayu animateurs yi dañuy wax bu dugal la andil la beneen problème ñun nag ñëwuñu fii pour jaxase ñëwuñu fii pour wax dara lu bon wala dara mais nekk na benn artiste boo xam te ne macha allah day évoluer ci lépp lu muy ci milieu musique quoi te en même temps dañoo seetlu ne xeetu musique bi ngay def ñu bëri ñaa ngi dégg ñu naan da ngay toppandoo Chérifou wala da ngay toppandoo genre nu mu tëddati Leuz Diwane ji loolu est-ce que dëgg la wala yow yaay toog guddi toog yow kese ñëpp tëdd nga jug doo sa inspiration xalaat waay. non loolu man dama koy dégg nii damay toog yenn saa yi sama gars yi comme ñu ma la wax waa DG kenn ñëw rek ne waaye tey kay da laa toogal mu naan dangaa nduróog ba Chérifou keneen ñëwaat ne ma Leuz ma ne bu yàggee rek ngeen def man daanaan moom dem naa bañ naan ma dangaa loolu succès la kay dem bañ lay tëkkaleeg naan la Leuz léegi lii ndam mënul weesu loolu kon man dama see fier di wax ne bu yàggee ñu ne ma dangaa nduróog Youssou Ndour wala dangaa nduróog waaw Lili Salam damay gën a bég daal. À chaque fois nag del fexe ba bañ lay tëkkale nañ lay tëkkaleeg ak i naanaan imagine toi ñu tëkkale woon la dama yàlla baal Ouzin Keita loolu xaroo ko gën. kon gars yi lii moom dama koy dagg dugal ko Instagram Ouzin Keita yaa ngi dégg sa waay nee na la xaroo gën loolu noonu mais dafa am loo xam te ne dafa am solo dafa am solo muy artiste day dund loo xamante ni moom kase en personne bu toogee ñu na xam ne man ci risque laa nekk risque bi mooy lan artiste da ngay génn sa gàlle dem foo xamante ni nii ay junni nit ñoo ngi la tiim ay bët ay làmmiñ ku nekk di wax est-ce que Diplomatie mës na dund loo xamante ni nii mystiquement da ko mës a dund ci concert. bu dee cadre boobu la non je ne pense pas ndax man de man mun naa ne ay bopp rek ñoom. da nga pare. ak Modou Yama kese préparé wul sax dama. waaw mais dañu bëgg xam quoi pare na yàgg nga dem ci Mara genre dama bëgg nga jàppale ma dama bëgg nga protéger ma dama bëgg am bayre dama bëgg siiw am na wala amul. pour ay affaire bayre ay affaire yooyu noonu loolu noonu amul. bu ko daw ci la bopp. xam nga ndax du ma appuyer si loolu ay affaire bayre man gowuma loolu bayre na jàpp naa ne bayre si nit lay nekk te man avant ma dugg si waay dama bëri bayre ndax dama soboon si biir jaamu gën. tur bi naan la turu dëggantaan. man sëñ Fallou. sëñ Fallou est-ce que xam nga ni ñu may benn sikar léegi. bu la neexee. ci may ñu léegi. ba mu jugee Mbàkke Baari dajeeg ñoom sa jéewal Bamba ne leen day fanaan ñu gàntu yàlla waaye xamuñu ni woon ni xel dina masa xalaata julli ay naafila sa biro ba yàlla. loolu leer na nee na am na loo mujjee wax léegi xalaatu nañu woon lan julli yow est-ce que yaa ngi julli. ñu ngi julli fii moom waaw fii moom kër gi moom da ngay julli. dañuy woor kay. moo tax nga def choix bi yow am nga talent di sikar te yaa ngi koy def mu ngi nice ñu xam ne lépp lii yoon la boo xam te ni siraatal mustaqim la lay teg yow nga jël loolu xaw ma da nga ko pause xaw ma da ngay looy def genre da nga opté musique lu tax boole woo ko ñoom ñëpp. pourtant sikar ba léegi nii damay dem si ay cant di ko teewe di dem ay daar damay aaw na fële laa mun naa dugg si biir di aaw di ko dóor utewul ak dara musique fële ne jàpp naa ne loolay fa yàlla lii lu yàlla dogaloon na ne ne Diplo daal dina si jaar mbiru àdduna la ne Diplo dina si jaar kon alaakulaal mënu ma koo teggi par la force dinaa si jaar la mais bu dee cant gi maa ngi ca ba léegi ba keroog may dee amul bàyyi. Diplo ñaata gel nga gel sama yaay sama maam
sa waay wala bu ñuy texkat naa ma sama yaay sama maam ñaata gel nga am. non man sama yaay da ngay tudd kenn koo xam te ni bëgg nga ko sa xol la nekk et que boo ko tuddee moom mii nii bu seetaanee émission bi ne ah voilà moo mekk. loolu moom dinaa si sawar kan la maam Yacine Sakho sama maam. mais sa waay xoolal sa waay dañuy dóor mat quoi wax ñu mu leer quoi. non demee sax sama maam. kon bu ñuy xool yow da nga amoo gel. non man moom wutuma gel bàyyi ma ut dërëm ba pare wut quoi. boo utee dërëm ba pare loo bëgg da nga koy am mais tant que yaa ma gën a xam baal ma nekkal sama maam rek. ban sport ngay ëpp lay utiliser. man mun naa ne football. waaw ay machine est-ce que mën nga ko. ya man la jéego ko saare dugal rek laay def. waaye léegi lan nga ñuy wax ci équipe nationale bi nga xam te ne dem na kan dem na 8e de finale te ñëpp gis nañ ne contre Algérie am na benn défaite bu ci am sénégalais yëpp di kaas ak Krépin Diatta mi nga xamante ne nii ñëpp ñoo ngi ci réseaux sociaux di ko mbalak loolu loo ciy tënku en 2 minutes rek. bu dee ci équipe nationale bi lan la ñuy wax mbooloo mooy doole mais xol yee war a booloo xol bu man ma appuyé ne diplomatie ne xol moo war a booloo mu doon doole mais mbooloo kase taxul nga am doole il faut xol yi mbooloo doole soog a am mais Krépin mënuñu ko fay leneen lu baax koo xam ne waaw mu ngi def lu nekk ngir équipe nationale amul lenn loo xam ne mun nañ ko fayal lu dul ay pour génne ko dugg na fi bu la neexee Krépin champion man lay neex sa fan si lay dépendre. non képp ku mu neex na ma ndax man noonu laay joobee lu neex nit neex na ma mais champion la saa yu duggee si terrain wana fa jom ful ak fayda di teewal sénégalais mais Sénégal lenn mooy problème bi léegi sax laa la wax da ngay seetaan football de penalty yi day am arbitre suy siffle penalty yi ak statut yi nu ñuy dalee benn lay doon kon ñoom xoolal seetaanatuñ football faayu football la ñuy seetaan lenn lañ war a def mooy ñaanal gaynde yi ñu dem jëli ndam li indi ko buñ ko indee ñan lañ ko indil du ñun kon ñun lenn lañ mën a def mooy ay ñaan mais ñii di defar ñii di yàq loolu indiwul ndam. diplomatie lan nga gën a dund lu la gën a métti ci rab bi. li ma gën a métti. ni mës ko toog yow kese nga koy métti lu te dund nga. lu ma gën a métti am na benn jour maa ngi koy fàttali benn concert lañ demoon du ma tudd turam mais si ñu carrière yi la bokk si ñu mag ménagère am ma ànd faak sama gars yi ñëpp teew léegi man dama war a yéeg mu kale ma ne ma doo yéeg pour coincer ma pour lenn. loolu dafa soxor wala dafa gis sa talent. fii jàmm gën ñaari artistes ñoo fi am laa la wax laaj ma kan ak kan diplomatie yam li xaar ñu tuddee ko Fou Malade ñagas rappeur la sama doomu ndey la maa moom weesu nañ cadre de musique bi ñuy def lépp ñoo koy defandoo. yaa ngi koy wax fii tey est-ce que yaa ngi koy xalaataat 10 ans ou 20 ans ci ginnaaw nu muy demee. 100 ans ci kanam man bàyyi ko non man du ma jàpp di bàyyi. lan nga am lu la mës a neex ci kii lu ma ne dund nga ko neex nga torop nga ñëw yow kese sa gaale teg sa bëgg nekk waa di ko kontaan quoi di ko mbég. lu ma mës a neex dafa bëri na man jàpp naa ne concert bu ma yéeg war a bégale mbégte la kon lu ma mës a neex si hip hop dafa bëri si lépp neex na ma amaana. est-ce que mën nañ xam ba xam ne da ngay use yenn excitant yi waaw rêve smoking drink. non loolu moom duñ ko def xalaatuñ ko sax. waaye bëri na ay rappeurs yoo xam te ni li tax seen parents yi di leen tere def loolu c'est parce que loolu la ñuy nekk loolu la ñuy influencé boo yu bëri yaakaar nañ ne du ñu tuxul wii du ñu am niveau d'esprit boo yu bëri yaakaar nañ ne bu ñu waayinul du ñu nekk benn nante bi pour jàkkaarloog benn public bi ñooñu loolu di conseil attention. bu dee cadre de ay affaire de tux yooyu tux mun naa ne mayul kenn fit tux taxul kenn mayul kenn xelu bind tux kay lan la lay may yoonu ray la daal tux moom ku la ne maa ngi tux maa ngi wér gu yaram loolu amul tux moom loo xam ne yaa ngi gis paquet tabaay kooku ñu si dessiné noonu loolu ku ko gis war ngaa mën a tiit man loolu laa jàpp naa. kon gars yéen a ko gis abus dangereux pour votre santé tuxkat yi du man maa leen di jox conseil pour ngeen bañ a tux wala boo leen bañ a tux tubaab bi doful jinne jàpp ko defal na leen benn mandarga tegal leen benn nit boo xamante ne bu tuxee ak jinni jamono nii lay mel mais terewul nit ki nga xamante ne da ngay tux da koy jënd gis paa yi ni mu mel mu ne man su ma màggee ma nit nii laa bëgg a mel donc choix la ku ko bëgg def na ko def kenn terew ko live la quoi mais diplomatie mën nañu xam ba xam nag yow da nga def
choix ne man label bi laa bëgg résider ñii laa bëgg signer wala yow da ngay xaar tey label ñëw fekk si la fi nga toog ne damaa bëgg signer ak yow. non man moom mun naa ne fu label bu ma gën a nekk à l'aise boo xam ne du man sax maa koy wax sama gars yi ñoo koy wax dañuy dem ñëw ñu ne ma non fii neexul ba neexul fii nga gën a nekk à l'aise muy Def Dif musique bu Amir ndax yenn saa dama koy tooñ sax naan ko mag yow monsieur Ignace Sala muy ree may ree ndax saa yi ma fa demee seetlul yow yenn saa dañ fay fekkante saa yi ma fa demee Amir dafa jox liggéey àqam Amir Def Dif musique xamul liggéey dëgg ku ko jox àqam moo ko mën Amir dañuy toog mu naa ma Diplo yenn saa yi damay indi sama yëf de mu jël ko teg na le naa ma Diplo boo defee lii te amaana mënoon ne bàyyi Diplo na dugg prise li muy prise lii mais man moom wax dëgg yàlla maa ngi drapeau Def Dif musique moom incha allah. dafa leer kon Amir Sultan on the beat man, you know fii la ñu ngi woon jàmm gën tey daloon benn ndaanaan bu mag il se nomme Diplomatie nekk fi nga xamante ni moo di Jamos Guero nekk di évoluer li nga xamante ni moo di hip hop ak lépp loo xamante ni day yëngu ci musique Diplomatie dañoo bëggoon xam lan mooy sa dernier mot ak nan nga gisee émission bi. di nuyu ñëpp di sant ñëpp di leen émission bu cool la IM Télé TV ay ndaanaan la ñuy invité ñoo ngi def seen liggéey nu mu wax nu mu ko waree te li salaam moom ku dégg ngi dafa dégg te day wax dëgg kon IM Télé TV si kanam daal di nuyu ñëpp di nuyu sama gaay yëpp ñoom Ablaye Diop Issa Sang Mbay Yamli Xa Ouz di nuyu ay ñoom Mouriama Papa ñëpp maa ngi leen nuyu Ibrahima ay ñu ko teewul ay ñoom Moussa Vera Lamine Thiam ñëpp maa leen nuyu waaw ñoom Baye Zal xaar mu nuyu ko sax Fatick boo leen dóorul gaan doo am oto de. waaw Baye Zal yow moom maa lay nuyu bu wér a wér gis naa sa taxawaay bu mat am na yenn yoo xam ne du ma ko wax si fii nii mais man xam nga te li ma defal yàlla baax na li ci kanam raw li ko defal ma ko man mi nga xam te ne maa koy interviewé yaa ma gën a xam it's your boy Islam 26 video got yow aka Mishala big one for my guys do re mi fa sol la si do sur la IM Télé is an international media TV to the world wide web univers musical de number one in Sénégal ay